boxé par Lamine Petit Sélé waaw moom Mamadou Sarr bu Wélingara waaw Simon Ñojoor na xoyo combattre ba Fils de Sélé Lamine Petit Sélé te na maag ci njala waaw Fils de Sélé Simon Lamine Petit Sélé Mamadou Sarr Wélingara Simon Ñojoor mande ale Babacar ñi mande xawa juk te da jaba sene yara hey Fils de Sélé jël na Simon war na ko domo acay génn wal Lamine Petit Sélé na Modou Sarr bu Wélingara waaw san Famouda le samo de Bassoul moom Badales bu Karam Kamakal Baboucar waaw moo Sa Thiès bu Caaroy Sa Thiès Kamakal Baboucar Sa Thiès Caaroy
vieux. Troisième avertissement pour le Boulet. Mama Massis. Waaw, le Boulet par avertissement. Deuxième avertissement. Avertissement pour Fils de Batling. Donc c'est parti. Première demi-finale. Fambouda le Samo de Bassoul. Simon Niodior. Deuxième demi-finale. Mama Massis. Sa Thiès Thiaroye. Sa Thiès
moo ñu fekk góos te moo gëm lu weex xale bi ngay bëre ndaanaan la champion la foog nga silmee ko demi-finale mu yooyu
kono yaadwan ke cukandera ndeysaan final bangok diggante Sa Thiès bu Thiaroye ak Fambouda le Samo de Bansoul ndeysaan Fambouda moo gëne Simo bu Niodior demi-finale Sa Thiès kene Mame Ndour bu Massis demi-finale ñoom ñaar ñu taxaw final poids lourd fii ci Medina Sandago ndeysaan arbitre baa ngi wax ak ñoom pare génn seen diggante soufflé combat ba Sa Thiès Fambouda ndeysaan sama grand Mamadou Sarr borom Silmang ndeysaan donc daa doxa ma asu ndeysaan begew siyaaro codang waaj waayo dayango ye kena ka mosa ndeysaan o kara ino yaay garu mene jantalu ya terana in a ñëw fo in teranga ndeysaan bege a 100% Général TV ndeysaan Pape le Général o yaal ngaan Alassane Kaolack be begang de Modou Diouf boy Sereer Diouf saltigi Seri Bousso Bali o yaal Mbour Faye Ndiaga Faye le Fatick awul borom Dios mun ndeysaan duma la fàtte l'homme social Malick Diouf borom Cakalar duma la fàtte ndeysaan Ngor Ndour ba Toubacouta Fambouda Sa Thiès Fambouda Sa Thiès